muy Seydina Omar ibnul Xataab radiallahu anhu. Omar ibnul Xataab mooy ki ñaareel ñi ñuy tuddee alxulafaa ur rashidun. mooy nit ku màgg koo xam ne buñ koy xool mi ngi bokk ci ñi gën a am doole ci nit yi histoire yi. Seydina Omar buñ koy xool mi ngi bokk ci ñi ci gën a doxal seenug ay. buñ koy xool mi ngi bokk ci ñi gën a jub ci ñoom am xel. Seydina Omar mi ngi bokk ci ñi gën a sori gis-gis ci nit ñi. Seydina Omar mi ngi bokk ci ñi gën a téye seen bopp ci yëfi jàmbur ci nit ñi. ab dundam dafay yell lool ñu jàng ko jàng bu mat sëkk te settantal ko, ndax dafa doon ko ab tegtal la ci ak ñeme akuk yeewute akuk maanute. doo nit kuñ war a roy ci ñàkk a nelaw guddi ngir sàmm sak njaboot. doon kuñ war a roy ci ak dëddoom àdduna ak dundam bu ñagas ak nag jeexal ab dundam ci fas yéene kenn ku ne ci ak njabootam la war a agsi ci yow ci aw yiw agsi ci yow. mu doon ko du gënale diggante mag ak ndaw, mbaa muy gënale diggante ku woomal mbaa ku ñàkk, mbaa muy woyefal mbir ngir ni boroom gone la, mbaa muy woyefal mbir ngir ni ki ko moom de ak faqiir. Abu Bakar daana gendiku ci Seydina Omar ak tar, muy nit ku tàng diine la, ku am kàttan la, waaye nag amoon na kóolute ci moom it ci nit ku sellal la li nekk. kon képp ku ñuy sàmmloo yell na ci yow ak gépp kilifa gu yilif dara nga teg dundub Seydina Omar ci sa kanam, jàppe ko mu doon sa royuwaay, ngir ni mu ittewoo woon nit ñi. ku xool ci moom dana doon ab làmp boo xam ni daf lay leeralal ci say atte, dana la leeralal yoon wi ci saw doxin sa digganteeg nit ñi. te it ku jàng taarix tàmbulee ko ca kaw ba ci suuf dana ci xamee ni jamono bi yonente bi di dund ak jamonoy xulafaa rashidun yooyu ñu ngi gën ci jamono yi mas a feeñ ci monde. jamono yi monde bi mas a gis ci jamono yooyu yenn melut ci ni moom. muy ñeme, mbañum rus ak dëggal, maandute ak fegu ba loo moomul nga bàyyee ko fa. loolu mësuñu gis jenn jamono ju ci roy jamono yi yonente bi ak jamono yi xulafaa rashidun yi. mel ni kon seen gouvernement mooy gouvernement bi gën a kawe ci gouvernement yi. mooy gouvernement bi nga xam ni mu sàmmee ak njabootam, sellale ne ak njabootam, jubbantee ni jikko yi ak njabootam mësula am ci adduna bi gannaaw bu yonente bi jàllee ak xulafaa rashidun yi. kan mooy Omar ibnul Xataab? Omar ibnul Xataab ibnu Nufayl ibnu Adi ibnu Abdil Uzza ibnu Riyah ibnu Abdillah ibnu Qurt ibnu Razah ibnu Kaab ibnu Luay ibnu Ghalib al-Qurashi al-Adawi. ñu ngi koy dàkkantale Abu Hafs. mi ngi dajeeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci mbokk ci juróom-ñaareelu maam. Omar mi ngi juddu gannaaw xew-xew ba ñuy tuddee xarbul fijaar ci ñeenti at, gannaaw bu mu jàllee lu mat ñeenti at ci la gane àdduna. mu tolloog 581 juróom téeméer ak juróom-ñett fukk ak benn ci juddu ko Isa. Omar dafa doon koo xam ni jëkk islam ji ñëwit ko amoon teraangale ci biir mbooloo ma muy dund muy mbooloom Quraysh.
Omar moom lañ doon defoon safir nag buñ ko waxee mooy ndaw ambassadeur ci misaal mooy ndaw li dox diggante giir gi ak giir gee nga xam ne bu ab xare masaan xew moom la ñuy yónni muy dox ci diggante bi. ana nu meloon Seydina Omar am njool la woon waaye ku am yaram la woon dafa leeloon dafa xeesaay bu jëm ci xonq nitu càmmoñ la woon te mooy koo xam ni ab càmmoñam moo ko gën a jubu ku gaawoon ab dox la mi ngi jébbalu ci atum juróom-benneel ci nubuwa gi ginnaaw boo ñu yónnee yonente bi ba ma juróom-benn at ci la jébbalu bi muy jébbalu mi ngi am 20 fukki at ak juróom-benn. ana nan la jébbaloo jël nañ ci Ibnu Abbas radiyallahu anhuma mu wax ni fanweeri nit ak juróom-ñeent jébbalu nañu Omar door a jébbalu bi mu jébbaloo kon moom mottuli lim bi ñeent fukkeelu nit fekk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ma ñaanoon na ni yàlla na nga terale islaam ci ki la gënal ci ñaari gaay yi muy Omar ibnul Xataab ak Amr ibnu Hisham te moom la ñuy wooye Abu Jahlin yonente bi moo ñaanoon yàlla ni ko allahumma a'izz al islaama bi ahabbi rajulayni ilayka Omar ibnul Xataabi aw Amr ibnu Hisham te mooy Abu Jahlin. Usaamatu bnu Zayd nettali na jëlee ci baayam mu jëlee ko ci baayam mu jëlee ko ci maamam jëlee ci baayam mu jëlee ci maamam mu wax ni Omar di leen a wax ni leen ndax bëgg ngeen ma nettali leen nan laa jébbaloo ñu ne ko waaw mu ngeen man de ci ñi gënoon a tar ci yonente bi laa bokk waaye benn bés damay dox ci bés bu tar aw tàngoor ci digg njolloor digg bëccëg may dox ci lenn ci mbeddi Makka yi lu may ma dajeeg benn waaye di bokk ci waa Qurayshin mu ne Ibnul Xataab ana foo jëm yow yaa ngi ne nii nga mel ci ak tartar te mbir mii ngay bañ dugg na sa kër sa yëgoo nee na ma ne ko lu mu nee na mu ni ma sa rakk yu jigéen jàdd na te mooy dugg na ci diine islaam nee na ma wëlbatiku mer lool te booba yonente bi daan def ñi jébbalu muy fab benn waay ak ñaari waay di leen boole ak koo xam ni moo leen ëpp kàttan mu di leen aar di leen dimbali ci ab dund. jamono yooyu mi ngi yabaloon ñaari gaay ci borom këru sama rakk jigéen jooju yabal na fa ñaar ñoo xam ne moo leen di yóbbaale ci dund. nee na bi ma waxee loolu ma ñëw ba fëgg bunt bi ñu ni kooku ma ni leen Ibnul Xataab nee na boobu fekk ñi ngi toog ci biir di jàng alxuraan bi ñu déggee sama kàddu ñu daal di jëkkante daal di nëbbu bàyyi fa téere ba jigéen ji jóg ubbil ma bunt bi nee na ma ne ko yow sa noonu yow mi noonu boppam yow mi noonu sa bopp dégg naa ñu ne dangaa jàdd dangaa wàcc aw yan dugg nga ci diine Muhammad daal di yëkkati lu ma yoroon ci sama loxo dóor ko bi ma ko dóoree mu daal di sotti deret jigéen ji bi mu jësee deret ji daal di jooy ni ma nag lu la neex defal na nga xam ni jébbalu naa dugg naa ci diine ji nee na ma daal di dugg toog ci kaw lal bi ma xoolee gis ab téere bu nekk ne ca pegg ba nee na ma ni téere bi lan la ni ko jox ma ko mun ma du ma la ko jox ndax yeyoo ñu dina ko jox ndax yow doo sangu janaba te doo laab te téere bi laa yamassuhu illa al-mutahharun ku dul ko laab doo ko laab nee na ma di ko sonal ba mu jox ma téere bi ma xool gis bismillahi rahmaani rahim nee na bi ma rombee baatoob ar-rahmaani rahim damaa tiit daal di sànni téere bi ma dellusiwaat bi sama xel dellusee ma yëraat ko gis sabbaha lillahi ma fi samawati wal ardi wa huwa al-azizul hakim nee na saa bu ma rombee aw tur ci turu yàlla yi rek dama yëg tiitaange ci sama xol daal di xalaataat sama xel ba àgg ci aaya bi mu waxee ne aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafina fihi aaya bi wax ni gëm leen yàlla akub yonentem tey dundale ci li mu leen def ngeen wuutu ko ci
ma jàng ba àgg ci baatub in kuntum mu'minin nee na ma ne ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah nee na mbooloo moom daal di gaaw génn di wax allahu akbar ca kaw ngir bëgg ci baat boobu ñu dégg ma wax ko daal di sant yàlla daal na ma yow ibnul xataab bégal ndax yonente bi déggoon nañ muy ñaan bisu altine jee ne allahumma a'izz al islaama bi ahabbi rajulayn allahumma a'izz al islaama bi ahadi rajulayn imma Amr ibn Hisham wa imma Umar ibn Xataab loolu de Ibnu Asakir moo nekk di riwaay boobu ñu ko déggoon nañ muy ñaan bisu altine bee di wax ne yàlla yal na nga terale diine ci kenn ci ñaari gaay yi benn muy Amr ibn Hisham wala Umar ibn Xataab ñu ko nag yaakaar nañu nga doon wuyub ñaanuk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bi ñu xamee ne dëggal naa ñu daal di may tegtal fa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ma leen ne ana fa mu nekk ñu ne ma nga ca genn kër gu nekk ci ron Safa daal ma koy leeral te mooy kër al arxam nee na ma genn dem ba fëgg buntu ba nee na ba ma fëggee buntu kër googu yi ñooñu ne ma kooku mu ma ne leen Ibnul Xataab nee na kenn ci ñoom ñëwut a ubbi buntu bi nee na yonente bi ne leen ubbil leen ko ndax bu yàlla namee ci moom aw yiw dana ko bindi nee na ñu ubbil ma ñaari gaay ñëw jàpp ci samay përëg ba ma jege yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi ne leen bàyyi leen ko nee na ñu bàyyi ma toog ci kanamu yonente bi mu poñe ma jàpp ci sama baat boobu xëcc ma jëm si ci moom mu ne ma jébbalul yow Ibnul Xataab daal ne allahumma hdihi yàlla nga ko gindi nee na ma ne ko ashhadu an laa ilaha illa allah wa annaka rasulullah seere naa ne yàlla rek buur te yow mii yonente bi yàlla nee na jullit daal di kabar bu kawe boo xam ni nit ñi dégg nañ ko ci mbeddi Màkke te lu jiitu loolu ku masaan jébbalu su ma gisee ñu lay dóor damay bég ci gis ku ñuy dóor ngir jébbalu gum jébbalu nee na nag bi ma jébbaloo man yaa may itam nag bëgguma lu dul la daloon sama moroom yi jullit yi dal ma moo tax ma dem ba ci sama nijaay ma fëgg buntam mu ubbi ni ma kii kan la ma ne ko ma ne Ibnul Xataab mu ubbi ni ma lu mu doon nee na ma ne ko ndax yëgg nga ni jébbalu naa nee na mënu ma def nga ko nee na ma ne ko waaw mënu ma bu ko def nee na ma ne ko jébbalu naa nee na mu daal di delloo buntu bi pusaat ko nee na bi ma gisee loolu yi ma daal di wëlbati ko am benn waay bu ni ma dangaa bëgg nit ñi xam ne jébbalu nga képp nee na ma ne ko waaw mu ni ma dangay xaar ba nit ñi toog ci wetu Kaaba nga dem ci diw nit la koo xam ne du nëbbu secret kenn boo ko ne lii sama diggante yàlla dama lay leeral ne dama jébbalu ñëpp dinañ ko dégg Omar nee na ma defe ko ni ma ko waxee bàyyi bañ toog ma dem woo waaji bañ ma ne ko lii rek sama diggante yow képp dama la koy leeral man dama jébbalu nee na mu ñëw daal di woote ca kaw ni Ibnul Xataab jébbalu na nee na nit ñi jóg tàmbali maa dóor may fayu ba sama nijaay dégg coow ni loolu mu doon ñu ne ko Omar ibnul Xataab la dafa jébbalu ba ña ngay dal ci kawam mu daal di dikk joxañ leen ni leen kii ci sama biir kaaraange la nekk maa ko aar nee na ñu daal di may bàyyi bañ ma bàyyee ma gis ni la daloon jullit yi ci ay dóor ak i bunduxataal dalu ma loolu neexuma li ma bëgg mooy fa ñëpp jaaroon naa fa jaar nee na ma ne lii dara daal di demaat ba ci wetu Kaaba ma fekk sama nijaay toog ma ne ko déglu ma mu déglu ma ne ko kaaraange ji nga ma aaroon delloo naa la ko léegi delloo naa la sa kaar nee na mënuma bu ko def nee na ma ne ko sa kaaraange boobu bëggatuma kenn di ma aar nee na mënuma demal ak lu la neex defal lu la neex nee na ma tàmbali nit ñi tàmbali ma dóor may fayu ñu nekk ci noonu yi ba ni yàlla terale islaam mu feeñ Omar jëkk muy jébbalu ku taloon la ci jullit yi jëkk Omar di jébbalu dafa doon ku teeng ci jullit yi am na benn jëbër boo xam ni ci waa bani mu amal la nekkoon Omar mbugal na ko mbugal yu tar ngir jébbalu gi mu jébbalu amutoon ci moom benn yermaane maa ak ñeewant ba Abu Bakar moo ko mujj jënd goreel ko Omar dal na ci kaw ab goroom ak rakkam ju jigéen ngir jébbalu wuñ jébbalu te it ku amoon bëgg-bëgg la ci rey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na sax riwaaya boo xam ne dafa nettali ne Omar dafa jógoon ngir rey yonente bi ràngoo jaaseem ba mu demee la islam dugg ci moom mu jébbalu am na riwaayaat yoo xam ne lañ ko nettali
waaye nag Omar ana lan moo ko dugal ci diine islam ndax dafa ragal kenn ba tax mu dugg ci ndax ci doole lañ ko jaare ba mu dugg ci diine islam ndax dafa am njariñ lu jëm ci boppam lu muy xeemeem ba tax mu dugg ci islam déedéet lu benn ci yooyu Omar dañoo jàng alxuraan mu dégg ko alxuraan dugg ci ab xolam jeexital ci am xelam moo xam ne wax jii du waxi doomu adama wax yàlla la loolu moo ko tax a jébbalu kon Omar dafa toroxlu ngir balaa xam alxuraan ndax ab arab bu sell arabiyu la ñu ngi juddoo ci biiri arab ñu am fasaaxa te doon ay woykat dégg na ay woy dégg mbooloo mu am fasaaxa waaye bi mu gisee wax ji ni mu tàbbee ci ab xolam xam na ni wax ji du waxi doomu aadama wax yàlla la loolu moo ko yóbbu ci mu nangu ni yàlla rek mooy buur Muhammad yonent yàlla nit nag bu doonee ko ñeme te jàmbaare bu xoolee mbir ba mu doy ko te saase lay yëgal nit ñi ni leen maa ngi ci nangam te doy na ma te du ca deltu ginnaaw du ci deng-deng ndax nëbbu mbir moo gëm wala ak naafiq ci ak mànkite la bokk moo tax mu dem ci yonante bi bi mu xoolee ba mu doy ko mu dem ci yonante bi daal di seede baati seede yi muy laa ilaha illallah muhammadun rasulullah ndax gis na ni dëgg kat ca diine jee la nekk waaye nekkul ci lii mu nekkoon yàlla nangu ñaanuk yonante bi ci jëbbalu gi Omar jëbbalu doon loo xam ne ak fat xoole ci jullit yi ni ko Ibn Mas'ud waxe jëbbalu gi mu jëbbalu nekk na sabab ci mbooloom boppam mépp mbooloom ñi sasoon ci moom daal di nangoo jëbbalu ñooñu dañoo jëbbalu ngir dañoo jëfandikoo seeni xel mos neexiitu alxuraan xam ni doomu aadama mënut lii ñu jëbbalu xam ni danañ daje ak coono yu bari ba ñuy jëbbalu nattablewuñ ne danañ daje ak coono yu baree bari ba ñuy jëbbaloo xam nañ ne danañu daje ak yeddeel xam nañu ne dina naqari seenu nit waaye yooyu yépp faale wuñ ko ngir jàmbaar dëgg boo xasee bëggam dara ba di ca soobu du ca ragal ku ko yedd mbaa ku koy bundu xatal Suhaybu Roomi yi wax na ni bi Omar jëbbaloo la islaam feeñ kon feeñuk islaam dafa mel ni da doon xaar jëbbaluk Sayyidina Omar Ibnu Mas'ud nee na bi Omar jëbbaloo day ak tey lañ tàmbali di tedd teraanga ju wóor muy di dund liñ bëgg a dund te duñ ci ragal dara Muhammad ibnu Saïd moom nee na daawuñ ñemee julli ci peggu kaaba gi ndare bi Omar ibnu Xataab jëbbaloo bi Omar jëbbaloo di moom dem na julli fa ñu di ko dóor mu di leen dóor ba islaam ne léegi ñun ñëpp ñu ñemee ñëw di fa julli kenn ragalatu ci dara ana lu tax ñu di ko wooye al Faruq yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax Omar ni ko yàlla dafa def dëgg moo wax Omar ni ko yàlla de def na ak dëgg ci làmmiñu Omar akub xolam daal di wax ni moom mooy al Faruq ndax ci moom la yàlla xàjjalee diggante dëgg ak i neen jëli nañ ci abi Omar te mooy Zakwaan mu wax ni dama mas a wax soxna Aïcha ni ko kan moo tuddee Omar al Faruq nee na mun ma yonente bi moo ko tudde ndax jullit yi jëkk Omar di jëbul dañu daan làqatu ci kër al Arqam foofee lañ daan jullee di fa defe la ñuy def waaye bi Omar jëbaloo dañu yonente bi xanaa nekkuñu ci dëgg bu ñuy dund ak bu ñuy dee lépp yonente bi ne ko kay giñ naa ko ci yàlla mi yor sama bakkan ni yéen a ngi ci dëgg ci bu ngeen di dund ak bu ngeen di dee mu ne ko kon nëbb gi ba kañ daal ne ko giñ naa ci yàlla mi la yónni ci ak dëgg ni danañu génn da nga génn nee na ba ñu génnee ñu mat ñaari rang Hamza moo jiite benn bi ci des Omar bu Xataab jiite ko bañ dugg masjidul haram bañ demee waa Quraysh biñ xoolee gis Omar xool gis Hamza tiitaange dugg na leen joxal mosu leen a dugg loolu moo tax yonente bi tudde ko al Faruq
ndax ci moom la yàlla xajale diggante dëgg ak i nen yonent bi daan tuddee ay saxaabaam ci li gën a ràññiku ci seeni melo moo tax mu tuddee Aboubacar as-Siddiq di ko waaye tudde ko it Atiq tuddee Omar Faruq tuddee Xaalid Sayfullah àndum gàddaaye Omar ibn Xataab dafa doon ku ñeme ku wóor ku dëggu ci lim nekk ku bañoon ak nëbbutu la di def dara dawul faale ay noonu moo tax bi mu jébbaloo da ko fésal ba ñëpp xam ne jébbalu na naka noonu bi muy gàddaay it Sayyidina Ali nee na xawma kenn ku gàddaay te làqutuwoo ku dul Omar ibn Xataab moom de ba muy gàddaay dafa ñëw ba ci kaaba gi mu julli gu teey daal di wër kaaba gi wër gu teey dem ci géew yi nit ñi doon géew par géew bu mu ci àgg ni leen maa ngi nii di gàddaay ku ci bëgg sa ndey ñàkk la na nga ma topp ci ginnaaw xur wi nee na kenn topp ko ku dul ay nit ñu néew ñoo xam ne ci mustadaafoon yi lañ bokk ñu daan néewal doole te bañ ko toppee bañ demee gën a jubal woon leen aw yoon Omar ànd naag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fekk xare Badar ak Uhud fekkee alxandaq ak bay'atu ridwaan Xaybar ak fatxu Makka ak Xunayn ak yeneen Omar moom i bokk na ci ñi nga xam ne ba nit ña dawee ci Uhud ba tey ca mbooloo mu néew ma doon aar yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la bokk yonente bi moom la digaloon ca bay'atu ridwaan mu woo nit ñi ni leen nañ ñëw jaayante si Omar radiallahu anhu jamono ba ñuy fas sulxul Xudaybiya fekk na ko fa mu doon lool andu ci wala neexu ko woon ndax Suhayl ibn Amr mi yéefari yabaloon bi mu waxee ak yonente bi bañ bind sart yi ñuy bind mu mel ni lépp dafa dal ci kaw diine ji ndax ba ci jëkk mooy feeg ñeenti at duñ xeex waaye képp ku gàddaaye ci Màkka ñëw jëbbalu si da nga ko yabal mu dellu ku jóge ci yow ba mere diine ji ba del si Màkka it da nga ko fiy bàyyi yëpp doon loo xam ni bi ko Suhayl ibn Amr waxee yonente bi def ko nangul mu mel ni dafa naqare Omar jóg dem ba mu demee ci Aboubacar ni ko waaw ndax du yonente bi yàlla Aboubacar ni ko ah kay mu ne ko ndax duñ jullit yi ñeet yéefar yi Aboubacar ni ko ah kay mu ne ko kon lii nan lañ koy mën a nangoo ci suñu diine ji Aboubacar ni ko fexeel ba takkoog la mu la digal ndax man de gëm naa ni yonente bi yàlla Omar ne ko man mii it gëm naa ni yonente bi yàlla ba mu jógee ci Aboubacar mu ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ak moom nam waxee woon ak Aboubacar yonente bi tontoo ko lu mel ni la ko Aboubacar tontu woon waaye ba mu demee ba ca mujj ga yonente bi ne ko ana abdullahi wa rasuluhu lan uxaalifa amrahu wala yadiani man day jaamu bi yàlla laa te ndawam laa te du ma wuuteeg ndigalul yàlla te du ma sànk it nee na Omar daana wax ni musuma dañ di sarxe aka woor aka julli aka goreel ngir loolu yi ma def di ko rëccu ngir di ca tiit ba mujj naa sax ni lii aw yëwle ci man ngir mujj na yóbbu ma ci jëf yu baax yu bari bari ngir tiit gu ma ci tiit ci noonu ni ma waxee woon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Omar moom la yonente bi yónni woon ci Saabaan ci atum juróom-ñaar mu ànd ak mbooloo ñu yónni leen ci giiru Bani Hawazin ci peggu Màkka waaye bi ñu xamee ne Omar di ñëw dañoo daw mu wëlbatiku ñëwaat Madina yonente bi moom la joxoon drapeau ba ca Xaybar bi Abu Sufyaan demee bañ bëgg a dëpp muy bañ gañee jullit yi ca xaswatu Uhud ca xarib Uhud bañ dem ba ñibbi dese leen Abu Sufyaan ñëw ba yéeg ca kaw dojoo daal di woote ca kaw daal ni xare nii la demee bis bii moo fay bisu Badar ba daal ni onlu Hubal mooy Hubal feeñalal sa diine nee na foofu yonente bi Omar ibn Xataab la wax ne ko jógal nga tontu ko Omar jóg ni ko allahu a'la wa ajal yàlla moo gën a màgg moo gën a kawe moo gën a kawe moo gën a màgg daal ni ko ñi ñu ray ci noonu ña nga aljanna te yéen ñi ñu ray ci yéen ña nga sawar Abu Sufyaan ni ko kaay yow ibnul Xataab yonente bi ni ko demal wujji ko Omar ñëw ba jàkkaarloo ko Abu Sufyaan ni ko sa digg ak yàlla yow Omar ndax rey nañu Muhammad Omar ni ko déedéet mi ngi lay dégg Abu Sufyaan ni ko yow laa gën a dëggal say wax ci ibnu Qim'a moo woote woon ca kaw ni qataltu Muhammadan léegi mu ne ko sa wax ji laa gën a dëggal ci wax ci ibnu Qim'a wax gëm na ni kon mi ngi dund ba mu tàggoo yonente bi di umra ji
yonente bi newoon na ko yaa axi ashrikna fi saalihi du'aik wala tansana nee na ko yow sama mbokk nag nu boole ci sa ñaan gu yiw te bul nu fàtte. Omar yonente bi waxal na ko loolu ba mu ko tàggoo ngir umra ji. ana nan la dencale doomam jooju ñuy Xafsa ñu wax Xafsa nan la ko dencale yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Xafsa dafa nekkoon soxnas ku ñuy wax Xunays ibn Abdullah. Xunays moomu moom la yonente bi yónni woon ca Kisra bi mu faatoo nag bàyyi fi soxna soosu di Xafsa di doomi Omar. Omar dem na ci Aboubacar tudd ko gaaral ko bëgg mu denc ko waaye Aboubacar tontuwu ko. Omar mer lool ci loolu dem ci Ousmane bi Ruqayya faatoo ba mu ko waxee Ousmane ni ko bëgg ku ma denc soxna léegi mu dem ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàmbat ko Ousmane yonente bi ni ko Xafsa ku gën Ousmane a koy denc Ousmane it dana denc ku gën Xafsa. ginnaaw bi la ko yonente bi ñaan Omar jël ko Ousmane mu may ko doomam dañuy wax Zeynabu dañuy wax Ummu Kalsum. ginnaaw bi mu may Ousmane doomam ji jigéen dañuy wax Ummu Kalsum. noonu la lijjantee mbir mi ba kenn ku ne am mbégte. xilaafa ak Omar ibn Xattaab ñu ngi jaayanteeg moom ci bis bi fi Aboubacar jógee Aboubacar moo ko dénkaane woon mu taxaween wu mel ni wa Aboubacar taxawoon jihaad yu mel ni jihaati Aboubacar saxuk Aboubacar ak muñam ci dund bu metti di dunde mburum bele di sol mbubb yuñ dabu daaxe amuk doylu lool ubbi ay futuhaat yu bare bare mboolem dëkk yu sori it moo fa yóbbu islaam. Omar mooy kiñ jëkk a tudde amirul mu'minin ndax bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallama nopp laqoo Aboubacar wuutu ko ñu daan ko wooye xalifatu rasulillah bi Aboubacar faatoo Omar wuutu ko ñuy wooye Omar xalifati rasulillah. jullit yi daal di wax ni ginnaaw Omar nag kon ku ñëw wuutu Omar duñ ko mën a wooye nu dul xalifati rasulillah te loolu day gudd kon war nañoo wut tur woo xam ni ku fi wuutoo yonente moom lañ lay wooye. ci biir loolu la benn jullit ci saxaaba yi daal di xalaat ni waaw nun ay jullit lañ Omar mooy suñ kilifa ñu ni kon mën nañ koy wooye kilifa ak jullit yi loolu moo andi baatu ñu ni ko wooye amirul mu'minin kon moom lañ jëkk a wooye amirul mu'minin. waaye nag buñ xoolee ci settantal dëgg-dëgg mba li gën a wér ci luñ war a wax mooy xalifa biñ jëkk a wooye amirul mu'minin ndax tur woowu yeesul ci moom ndax ka ñuy wax Abdullah ibn Jahsh moom la yonente bi yabaloon ci benn armu moom moomee lañ jëkk a wooye amirul mu'minin. Aboubacar bi mu ko wóotalee nee na su ma sama borom laajee lu tax nga wóotal fi Omar danaa ko ni wóotal naa ci sa njaboot ka gën ci njaboot ga. bi mu demee ba bañ jaayanteeg moom ba eggal daal di def benn xutba daal di leeral yoon wi mu bëgg a jaar ak nit ñi leeral ay jikkoom yi mu bëgg a doxe bokk na ci la mu wax. Omar ba mu sant yàlla julli ci yonent bi di leen ni nun day des noo nattu ci yéen nattu leen it ci nun yàlla wuutal na ma fi ginnaaw bu sama ñaari àndandoo yi jàllee mu yonente bi ak Aboubacar léegi nag fii ma nekk ku fi teew maa lay lijjantil sama bopp ku fi nekkut it danaa fat ña fi nekkut teew fii ci dëkk bi it danaa fa yabal ndaw yoo xam ni doy nañu ma am nañu kàttan ku def lu rafet loolee danañ wut lu rafet dolli la ko ci waaye ku def lu ñaaw nag danañ la mbugal ma ca war daal di wax kàddu yu gàtt daal ni yàlla nu yàlla jéggal leen. mu mel ni biñ xoolee wax ji mu wax ni ku def lu rafet danañ la dolli ak rafetal loolu mooy dëgg-dëggi ak maandu mooy dëgg-dëggi ab soññee wuuteeg jamono léegi ji nga xam ne nit dafay def lu rafet ñu xeebal ko
ba far day mujj tàyyeel ca loolee mu nekkoon ndax dem nañu ba xàmmeetuñ ki nekk ci lu rafet ak ka ca nekkut buñ demee ba ñëpp yam nag danañ dem ba dana am ñoo xam ne danañu gedd seen cër waaye Omar xekk ma la doxee ndax dañuy ku def lu rafet ñu wut lu rafet dollil la ko ca ku def lu ñaaw nag danañ la mbugal ma yàlla ak yow. Omar ñaan ni yàlla man de yëg naa ne ku tar ay mbir laa yàlla nag ma def ma nooy sama diggante ak jullit yi ku néew doole laa yàlla nag ma may kàttan yëg naa ne ku nay laa yàlla na nga ma tadeel. Omar bi mu toogee nit ñi dañoo am ci moom ak ragal ba niñ daan toogee ci penc yi sax dañ koo bàyyi bi mu déggee loolu yi mu dajale mbooloo mépp daal di yéeg ci kaw mimbar bi sant yàlla tagg ko ni leen dama dégg ngeen wax ni dangeen ma ragal ngir ne dama tar yéen a ngi wax ni Omar daf daan tar sa boobu yonente baa ngi fi Abubakar nekk fi di sunu kilifa Omar nekk fi di tar ci sunu kaw kon bu demee ba yëlif lépp nag ana fu ñu jëm mun leen ku wax loolu di wax na dëgg ndax man de yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laa toppoon ci ginnaaw di ab jaamam di ab surgaam ba yàlla jële ko fi am naa ngërëmam it maa ngi ciy sant yàlla gannaaw bi it Abubakar ñëw yàlla jox ko mbiri jullit yi ma topp ko di ab surgaam di ko dimbale di jaxase sama tar ci ak nooyalam doon jaasi joo xam ne dañ koo bocci mu nekk ci wetu Abubakar ba ko Abubakar di dugalaat ci biir mbar mi ma nekk ci loolu yi ba ne ko fi yàlla jëlee ma am ngërëmam maa ngi ciy sant yàlla tey jii nag yàlla teg na ma ci seen kanam na ngeen xam ne tar-tar boobee dafa dolli ko waaye nag ci kaw tooñkat yi la dolli ko ak ñiy jalgati ak jullit yi waaye mboolem ñi nekk ci lu baax nekk ci diine danaa nooy ci ñoom ba maay raw nañuy nooyantee ci seen diggante ñoom ci seen bopp waaye nag du ma bàyyi kenn muy tooñ kenn mbaa kenn di jalgati ci kaw kenn te du dama tëral ab lexam ci kaw suuf fab sama tànk teg ci kaw lex boobee ba may jël àqi jàmbur delloo ko borom fas na maa yéene doxe yéen it ne li nga xam ne mooy seeni alal yu ñuy dajale di ma ko dénk it fas naa yéene du ma leen ci dencal dara lépp dinaa ko génne séddale leen ko fas naa yéene buy génn it du génn ci lu dul dëgg loolu it warlu naa ko sama diggante ak yéen warlu naa it sama diggante ak yéen du ma leen tàbbal ci béréb bi alkande yi du ma xool loo xam ne da leen di faagagal ma di leen ci dugal te di ko tey saa bu ma leen yabalee ngeen dem xare ji it maay doon way juru njaboot yi ngeen fi bàyyi ba ngeen di dellu si wax ji nag maa ngi koy wax du jéggalu yàlla di jéggalul sama bopp di leen jéggalul kon xutba boobu bi Umar ibn Xattaab déggee ni ko nit ñi ragalee ak ni ñu koy moytoo moom la waxee ak nit ñi Omar daana jekki ba guddi muy wër ci këri nit ñi di seet way néew ji doole ak seeni itte mu di ko xam Saïd ibn Musayyab wax na ni Omar day wallaahi wax na dëgg ci waatam googu de wàcc na ndax lum teengoon di dolli na ko ci béréb yam war a teenge waaye lum nooyoo nit dolli na ko ci béréb ba mu war a nooy béréb bu mu war a nooy dana fa nooy ba far nooy gi ëpp te it nekkoon na di way juru njaboot yi gannaaw bu mu yabalee nit ñi bañ dem xare ji ndax daana jekki ba guddi mu dem ci jigéen ñi nga xam ne seen i jëkkër seen i borom kër dañoo xare ji di leen wax ne ndax am ngeen benn itte ma jëndali leen ko ndax damay bañ ñu di leen nax ci marché yi ci jënd ak li ngeen di jënd ak li ngeen di jaay ba dañuy yabal seen i xale yu jigéen ñu topp ci ginnaaw Omar mu dem ca marché ba di wër kenn ku ne mu seet la nga bëgg mu waxaale jëndal la ko mu jëndal la ko nga dellu loolu Omar daana ko doxe ak njaboot ki ci ginnaaw bu mu doonee xalif amirul muminin wax nañ ne Talha radiyallahu anhu dafa mas a génn guddi gu lëndëm gis Omar mu dugg ci genn kër daal di génnaat Talha ba mu xëyee dem ca kër googee fekk fa genn màggat goo xam ne dafa gumba ba noppi lafañ Talha ni ko waaw kii ma gis mu di fi ñëw ci guddi gi lu mu fi doon wut soxna si ne ko kooku de daf may nemmiku diir bu yàgg ngi mu di ma nemmiku si di xool lu fi taq mu dindi ko li ma bëgg it mu di ma ko laaj di ma ko defal mu xam ni kon loolu la fa Omar doon bu nekk Omar am na genn guddi muy wër gis genn jigéen mu toog ci ab ëtt ay xale wër ko di jooy mu teg fa cin loo xam ne daf ko teg ci kaw sawara Omar ñëw ba jege jigéen ji
mu ñëwee fëgg buntu bi jigéen ji ubbil ko mu ne ko yow jaamu bi yàlla bi gone yi lu ci luñ nekk nii mu ne ko xiif bu metti day leen tax di joxe mu ne ko cin lii nga teg ci kaw sawara wi nag mu ne ko cin li ndox laa ci def ngir di leen ko naxee bëgg ñu nelaw ba ma am jàmm damaa bëgg ñu jàpp ni rek léegi maa ngi leen di toggal ma nekk ci noonu ba ba ñuy nelaw. nee na Omar dafa daal di jekki ndeysaan daal di jooy daal di dem ci kër ga ñuy denc sarax ya daal fay jël ab saako daal fay wut sunguf su bari wut diwum ñor daal di jël tàndarma jël ay yére jël xaalis man la ko defee def ba mu fees daal di wax sulgaan bi ko daan liggéeyal ni ko yan ma saako bi mun ko yow kilifa jullit yi teema la ko yanul. nee na Omar ne ko déedéet maa koy yanoon sama bopp ndax man la leen yàlla laaj ëllëg ba noonu la ko gàddoo dem yeti ko jigéen ja ba mu demee ba àgg it moom moo jël cin la jël sunguf si daal di toggal boppam togg gi di ko yëngal di wol ci ron cin li di wol te boobu mi ngi yor sikkim bu gudd saxaar si fu ne mu di ko fa jaar noonu la fa toogee ba togg gi ba mu ñor mu teg ko woo xale yi di tibb di leen jox bañ regg mu bóof fa di leen xool ba xale yi tàmbalee ree mu daal di wax surgaan bi ma ànd la ni ko xam nga lu tax ma toog fii di xaar ba bañ tàmbalee ree nii mooy ko déedéet mu ne ko dama leen a fekkoon ñuy jooy te lii dalal sama xel mooy ba leen ma leen a bàyyi ñu reetaan ba ma leen gisee ñu ree nag sama xel dal na loolu xissa bu siiw la ci ni Omar daan waree ci biir nit ñi di gëstu njaboot gi di seet ci luñ nekk loolu kon tekki na ni yan bi ko yàlla yan yëgoon na ni yàlla yan na ko ab yan mu fas ko yéene yan ndax wax jëm wax ni man mii lañ leen di laaj ëllëg loolu ak yëg gu am solo la ci kilifa gu mën a doon. wax na ni Omar bi mu jógee Saam ñëw Madina ba tey dafa beru jaar ci weneen yoon ngir bëgg a xam nit ñi lu ñuy dund mu romb genn màggat gu jigéen mu nekk ci benn xayma ba fa Omar ñëwee nuyu ko jigéen ji ni ko ana nu Omar ibn Xattaab def Omar ni ko ñibbisi na jóge Saam mucc dara jotu ko jigéen ji ni ko man de yàlla bu ma ko yàlla fayal aw yiw Omar ni ko ana loolu lu ko waral mu ne ko man bi mu fi toogee ba fii nu toll ab dërëm ëgseegul ci man ci li muy joxe ba mu yëlifee jullit yéeg léegi amul benn dërëm bu jógegun ci moom jëm si ci man Omar ni ko waaye yow Omar du xam ni yaa ngi fii ndax fi nga nekk daa roqe moo tax jigéen ji ni ko subhanallah man ma jàpp ni kenn du yëlif jullit yi te xamoo la tàmbalee ci penku ba ca sowu nee na Omar daal di jooy daal ni waa Omaraahu daal ni kullu ahadin afqahu minka hatta al-hajaa'is daal ni cay ñëpp la gën a dégg fiq ba ci màggat yu jigéen ñi sax yow Omar daal di wax jigéen jooju ni ko yow jaamu yàlla bi ñaata nga may jaayee njàmbat lii ngay jàmbat Omar ndax dama ko yërëm ci sawara damay ragal yàlla dugal ko sawara jigéen ji ni ko bul ma reetaan mu ne ko wallaahi reetaan wala dama ko yërëm ci sawara rek wax ma rek ñaata boobaag léegi bi mu toog léegi loo yaakaar war na la ko mën a jox ba mu ko sonalee ba sonal ko léegi mujj na jënd njàmbat loolu muy jàmbat ci 20 diinaar ak juróom biñ nekkee ci noonu yi Ali ibn Abi Talib ak Ibnu Mas'ud daal di agsi biñ ñëwee ne assalaamu alayka ya amiral muminin nee na jigéen ji daal di fab loxo bi teg ko ci bopp bi daal ni woy fu ma jëm ndax xas naa amirul muminin ci kanam nee na Omar ne ko dara du la ci fekk daal di wut aw këyit amu ko mu dagg ci mbubbam moomee mu solal mbubb mu dëbb daaxe moomee mu dagg ci daal di ciy bind bismillahi rahmaani rahim lii la Omar ibnul Xattaab jëndee njàmbat li diw doon njàmbat ba mu faloo ba bis sàngam mu jënd na ko ci 20 diinaar ak juróom ëllëg nag lu mu woote moom jigéen ji fa kanamu yàlla ci kanamu yàlla Omar set na ca loolu yi Ali ibn Abi Talib moo ko fekke ak Ibnu Mas'ud radiyallahu anhuma mbind moom mu bindoon daf koo jox doomam daal ni ko su ma faatoo na nga ko dugal ci biir tàngaayal ndax mu doon aw lay fa sama kanam borom Omar mooy ki jëkk taarix ci taarixu gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci weeru rabiul awal ci atum 12 ak juróom-ñaar Omar moo jëkk xalaat ne nañ dajale alquran ci benn téere ndax lu ko may dina sànku moo ko xalaatoon ci jamono Abubakar Omar moo jëkk dajale nit ñi ci jullit naafile weeri koor yi ndax dina fekk ñuy julli mun leen bu ngeen ko defoon benn mbooloo jiital kenn moo gën ba noonu la leen dajalee teg Ubay ibn Ka'b ci seen kanam
jamono yooyu Omar wutoon na ñaari naafilakat kenn kuy naafilaal góor ñi ak kuy naafilaal jigéen ñi. Omar mooy ki jëkk a dóor juróom-ñett fukki yar ci ku naan sàngara. Omar mooy ki jëkk a wër jëkk ba guddi muy wër njaboot gi seet ba xam ci lu ñuy dund loolu mooy ki ku jëkk a def ci àdduna moom mu Xataab. Omar moo jëkk a tere ku jaay jaam boo amal doom jaam boo xam ne xas ngeen amul njaboot moo jëkk a tere ku ko jaay. garab gi nga xam ne ca lañ jaayante woon ak yonente bi bay'atu ridwaan nit ñi dañ fa daan dem di fa julli Omar moo digle nañ ko dagg ngir ragal ñu jaamu ko. wax nañ ne Omar ba mu ñëwee di foon xajarul aswad dani ko xam naa ne aw daj dong nga amoo njariñ amoo lor bu ma gisutoon yonente bi di la foon du ma la foon. Omar moo jëkk a liiñe ay dëkk muy Koofa ak Basra ak Aljazira ak Asham ak Misra moo leen jëkk a liiñe def leen ay dëkk yu doon ay dëkk yu leer ci ni ñu ko xam. Omar mooy ki génne woon yahood yi ci jasiratul arab ñu dem Saam mu génne waa Najraan yóbbu leen ca wetu Koofa ca bi mu doonee xalifa ba ni mu fi jógee fukki at yooyu yëpp at mu jot mooy jiite nit ñi ak aj. kon waxtaan yi di ñëw danañ dem ci ni mu dollee al masjidul haram ak al masjidul nabawi danañ dem ci xare yi nga xam ne xare na ko diggante lu mel ni nam yabale woon mbooloo mi ko Abubakar boole lu al musanna mi doon sàkku ay ndimbal ca Iraq ñam fa yabaloon ak futuhaat yam def ca Saam ak ni mu jàllale diine ji ba mu ñëw ci Afrique diggante Misra gi ba Libi yooyu yëpp danañ ko waxtaanee ci waxtaan yi nu jëm si di ñaan yàlla mu defal nu ak dégg ak topp defal nu ak jariñu